joo xam ne day analyser ñu génnee muy wax ci xam-xam di wax bu am dal di wax chaque jour luy defar mais réew mi am fu mu toll foo xamante ni am na fu réew di toll bi nga xam ni wax yombul surtout jamono boo xam ni dëgg rafle woon na jamono boo xamante ni da ngay invité nit plateau sax du sañ a ñëw ci moment yooyu moom mu bokk ci ay doomu Sénégal yoo xam ni am nañ taxawaay yàlla def ñu invité ko mu ñëw plateau ñu bokk ko mais li ma gënoon neex ci moom mooy amu ci complexe moo xam ngay làq tubaab moo xam nga sol cravate buy wax du moom mooy wax mais sénégalais authentique sénégalais vrai mooy wax et puis mu réussir ko ak brio porter nag ay combat porter ay cause parce que ñun suñ àll soriwul waaye yonent bi da doon wax boo gisee loo xam ni baaxul ci réew nga faj ko ak sa loxo boo ko mënul faj ak sa loxo nga wax ko ak sa làmmiñ boo ko mënul wax ak sa làmmiñ nga def ko sa xol nga am nag engagement boobu moo tax bi yàlla defee ñu def la député damay wax ni du yow consécration wu la engagement parce que bi ngay jóg di ci wax xaaroo ko ci séentuwoo ko ci xalaatoo ni sax di nga ko dégg kon yàlla moo def jagle boobu donc di la ñaanal mission boobu yàlla taxaw la ci di la ñaanal parce que man li tax awma tiitukaay ci yow mooy alxuraan daa jiitu sa dënn ba pare xam la ñuy wax jub jubal jubbanti mais ki ragal yàlla mooy maandu ki ragal yàlla mooy jub et puis këj nañ gise lool doomu dégg parce que pour man ca la nga nekk ba tey yaa ngi ci te tu fais ma fierté waaw ma lay ñaanal nag yàlla may la ci ndam lu rëy lu kawe sa njort ba nga dégg monsieur le maire de Rufisque incha allah waaw donc jotaay bi tamit ma ñëw fekk fii docteur Abdoulaye Diallo yàlla def na ñun ay ndaw lañ parfois moom it dama doon toog guddi di ko seetaan 2 heures du matin mu am ci moom cofeel te gisewuñu mu nekk nit ku baax nit ku ñaax ki ñaan parce que peut-être ñun dañuy nekk ci télé rek du wax ñëpp ñuy gis mais fu mu ñëw am témoignage boobu ci man yàlla xam na ni bi ma xëyee ba tey tooguma ma nekk plateau mu envoyé ma message ne ma tey de bëggoon naa nga ñëw ndax Cheikh Bara daf may seet si kon ça veut dire que am na fu mu la teg te lii Olof Njaay di wax ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj su ngeen bokkul woon ay valeur bokk leen ay yéene bokk leen fu ngeen jaar yàlla du leen boole comme nag moom mu am laabiir boole ma ci jotaay boobu mënuma def rek lu du rafetlu ko di dellu rek di leen wax ngeen ñaanal ma rek waaw parce que ñun moom ay ndaw lañ jàpp nañ ni lépp luñ def defaluñ ko kenn sunu réew lañ ko defal et que moom it nit ku laabiir nit ku baax donc yéen ñaan ñëpp nag comme da ngeen di ñaanalaat waaw ngeen gën ñoo ñaanal rek gën ñoo ñaax parce que moom def naa ko sama nijaay sama waay la waaye yow it suma fierté nga donc je tenais vraiment ci jotaay bi moom mën a apporter sama témoignage feddali leen sama cofeel feddali leen suma kóllëre sama diggante ak yéen voilà loolu daal laa amoon lu ma ci doon sànni merci jaaraam mi haalay pulaaram noon aɗan ko pular juddi jeeri kono mi weltima dal e arde galle ma mi tawma ɗo mi tawa ɗo bandiraɓe ma mi tawa ɗo sehilaɓe ma saabu noon ka moƴƴo e kala gonɗo fuutanke ne wawma yettude ne wawma fawnirde saabu ka neɗɗo moƴƴo neɗɗo mo ganduɗa heeɗiɗomo foof ma andu wonto gummiɗa heeɗiɗomo foof ma anan gandal heeɗiɗomo fof ne andi aɗa laabi ɓernde donc mbeɗa waɗanma duwaw tan yo Allah rokkuma judde balɗe e ɓeyɗo baraji mbaɗana kam duwaw mbeɗa salmina fuutankoɓe fof min noon komi juddi jeeri xam man nag boy pikir la waaw ma jeexna loolu laa doon sànni te ma lay gën a dégg Cheikh Bara tamit incha allah denk naa Cheikh Bara denk naa sama rakk ji Cheikh Bara moom sama waay la suma
te taxaw nañu bu baax. salaamaaleykum ñu leen di nuyu di leen di dalal man la Vito Gaye chroniqueur 313 digital Cheikh Omar Talla defe naa ne boo waxee ba noppi moom ñoom ñooy sunuy njiit wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiitu peut-être ci li nga xamante ne moom moo nootaay moom moo xew ñoom ñoo ñu jiitu ci mbir mi kon defe naa ne wax nga lépp waaye ñoom ñaar Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xamante ne moo di docteur Diallo dafa am benn mbir bu may wax ne moo leen boole ñoom ñaar te Cheikh Bara dama toog dégg soin bu def benn seede ci moom saa njoogu toog ne dañuy def émission muy fay nàngam ñu dem ba émission bi di dox ñu ne ko sax léegi de war ngaa mën a bañ a fay mu ne déedéet bàyyil ma continuer di fay docteur Diallo ça fait 1 an ñu ngi liggéey man ak moom du ma ne sax liggéey parce que c'est mon grand frère te chaque jour bu ñuy tàmbali émission loolu lay wax tu es mon petit frère projet bi nga xamante ne Ousmane Sonko da koo yëkkati wala Ousmane fekk ay baayam wala ay kilifaam yëkkati woon ko mu ñëw nekk ci lancé boobu tombeel sénégalais yëpp am seen xol lu mel noonu moom mu doon njiit bi sénégalais yi topp di ko ci jàppale pour mu dem ñaar ñii dafa am luñ ciy def mooy dañuy fay pour xeexal projet bi ñoom seede boobu laa leen di defal am na ñeneen ñoo xamante ne dañuy def nangam wala dañuy def nangam wala dañuy def nangam mais ñii moom man li ma leen mën a seedeel kii son bu moo ko seede man ma dégg ko kii man maa koy seede Sénégal dégg ko ñoom ñaar ñëpp benn mbir laa leen di seedeel mooy dañuy fay pour jàpp ci projet bi waaw di fay pour def liggéey te docteur bu ñu defee émission gàtt 20 000 personnes dinañ ko seetaan lu mu tuuti Cheikh Bara nax nu kazalika bu defee émission gàtt sénégalais dinañ ko seetaan te mu doon loo xamante ne mënoon nañ ci taxawee neneen wala mënoon nañ ci gis seen bopp mais c'est des gens yoo xamante ne man seedeel naa leen ne li ñuy def nii am na fu mu leen yegg te am na luñ ci gëm parce que wane nañu ko waaw te loolu seede bu ma leen bëggoon a seedeel ñoom ñaar te defe naa ne sénégalais yëpp dinañu ko dégg mooy ñoom ñaar ñii dañuy fay pour jàppale Ousmane Sonko te mu mënoon leen cee bañ a fekk nag kon bu ñu toogee jotaay bi Cheikh Bara déplacé wu seet si docteur Diallo loolu lu war la waaw ma leen di ñaanal vraiment ànd bi doon ànd boo xamante ne ànd buy sore lool la ndax ay ñaari nit ñu am conviction lañ ñaari nit ñu am ay principe ñaari nit yoo xamante ne dañu tàng wala dañu naqari deret wala dañu dëggu yooyu yëpp ay mbir yoo xamante ne la mën nañu ko seede ci ñoom waaye pour del ci sama seede ba rek moom mooy dañuy fay pour jàpp ci mbir mi te loolu lu jara seede la jërëjëf Cheikh bi jërëjëf. non mais man kay mënuma ci la ma ci wax mënuma ci yokkaat leneen ak moom li mu ci wax et puis seede bi benn la xam nga mooy li may wax réew ñett nit ki juddu nga am dee ak nettali àdduna ñetti fan la tey mën nga dund téeméeri at te doo impacté nit mën na dund at yi néew te amal njëriñ réewam donc yéen ñaar leen ñaanal seen ànd bi gën a sax parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ay tànk waaw parce que ñoom ñaar ñëpp ay nitu daara lañ te ci baatin comme ci zaahir ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ci li ñu nekk donc ñaar ñi nag suñu dajee ñun ñu mun koo fekkee dañ ko war a rafetlu rek parce que jotaay xat na
te bët dina dem fu mu bëggul mais tànk fu mu dem bëgg na fa te tey geste boobu nga def mu xat loolu ak responsabilité ak yëpp nga bàyyi loolu ñëw fekk si ko rek loolu firnde la ci seen diggante ci cofeel boobu nga xamante ni moom la et puis bis bu symbolique la parce que ndege ni daaw heure bi la coow li commencé yàlla def na sànq dañ ma laaj ci plateau man leen xam naa léegi ñu ne damay waaraate mais man du ma waaraate kat sama àll wa sorwul mais nit ki dina def ay pexeem nas ay mbiram fekk yàlla pare na plan am ak programme am parce que yonent yàlla Yuusufa ay doomu baayam ñoo ko tegal complot tegal ko plan jàpp ni tànk mu ngi fi nekk duñu am cofeel ci seen baay te duñu am dara bi ñuy waxtaanee ba noppi ñu ne nañ ko dem rey ñenn ñu ne kenn ki ne buñ ko rey nañ ko dem dugal ko ci teen bu xóot bi ndax buñ ko dugalee ci teen bi ñi caravanier yi dem dañuy ñëw wut si ndox buñ ñëwee mën nañ ko faa for te buñ ko foree mën nañ ko yóbbu jàpp ko jaam caravanier yi ñëw ci teen bi lu mu xóot-xóot fekk fa yonent yàlla Yuusufa mu nekk ci biir teen bi ñu tëmbal ko fa effectivement ñooñu jël ko def ko jaam génnee ko dëkk bi yóbbu ko Égypte mais su fekkoon ni jëluñu ko def ko ci teen bi li yàlla namoon ci moom du am kon de léeg-léeg sa noon sax dina la gasal kàmb foog ni fa la lay yàqee fekk foofu la mooy sa daraja donc ba jàpp ni lépp rek politique baax na yëpp baax na mais parfois yàlla noppi na kon li amoon baax na nit ñi di ko fàttali mais fàttali bi surtout ban enseignement lañ ci war a tirer parce que yu mel ni baax na ñuy delloo si xelu nit ñi di leen xamal ni que nit yàlla mooy rëdd te yàlla mooy tracé ne ngeen ni daaw bi ñu lay jàpp di ñëw Rufisque maa ngi toog di ko seetaan ni en direct ni ngeen ni daaw toll nañ jamono boo xam ni man mën naa ko seede du ko woo rek mu ne la damay ñëw émission bi ngay ñëw émission am na sa waajoo àndaloon ñaar ngeen woon bis boobu nga ñëw taxaw daje koo xam ni ministre la wala keneen nga teg ci sañ-sañ teg ci engagement teg ci courage moom it noonu donc pour man lii su egsee fii am nga ci wàll am nga ci mérite moo tax pour man Ousmane Sonko bi mu la tànnee def la député defuloo ko yow mais dafa sargal ñëpp ñi nga xamante ne ay sénégalais yoo xam ne nekkoon nañ seen activité amoon seen teraanga mais ñu jël loolu yëpp teg ko nele teg ko à côté pour benn engagement donc mën daal loolu laa amoon lu mu ci dolli pour man ay modèle lañ ay exemple lañ et puis beneen exemple de réussite bu ñu war a wane ça veut dire que tey ci réew mi am na ñoo xam ni ay nitu daara lañ wala ñi ñuy jàpp naan leen kaw fekk valeur ajoutée lañ en terme de valeur parce que doomu aadama soo amul valeur amoo dara et valeur yi ñu xamee mooy nit ki nga nekk bañkat mooy nit ki da nga am courage mooy nit ki da nga am dignité parce que moom tolloon na foo xamante ni malet yaa ngi daw oto yaa ngi daw teraanga yaa ngi daw mais nga am foo xam ni jàpp nga ko te gëm naa ni lañ doon def du woon ngir Sonko rek mais ngir réew mi yëpp la donc dafa coïncider et pour man c'est l'occasion de vous rendre un vibrant hommage par rapport ak seen contribution par rapport ak seen taxawaay loolu daal laa amul lu ma ciy wax xam na nag man comme damay wax ñu may fay te yow fayoo ma fii laa xëy yemale waaw. ci ñaari baat parce que xam nga bu ma ñëwee ñëpp di wax lu baax xam man léeg-léeg moom. kër léegi fi may waxee mooy kàddu yi fi jóge yëpp rafet na moom dama koy seetaan bu baax muy def chronique yu neex yu am solo di la seetaan parce que képp kuy wax lu baax ci projet bi rek fu ma la gis naa la xàmmee ndax temps bi mu doon jël di seetaan ay réal ak yëpp maa ngi koy xool ci kuy wax ci lu baax ci Ousmane Sonko kuy bëgg lu wax ci Sénégal kuy wax lu rafet Cheikh Bara nag seede yi may seede ci moom am na yoo xam bu ma ko waxee day nuru catu moo tax du ma ci egg mais fi may waxee mooy dafa am lu Ousmane Sonko defoon mu rafet mooy bi mu doonee député mu am lu mu jël ci salaire am fu mu ko dugal mu doon lu am solo fu dëppook yërmande
Cheikh Bara nit ñëw tamit doon député jëlaat lenn ca salaire am def ko ci Touba ci kanam te bi mu koy def da ko teel a wax pour heure boo xam ne que ku bëgg a def lu baax heure boobu xaj na fi pour nga du toppandoo ku gëmul bopp ma koy def mais roy ku bëgg lu baax a koy def kon boo gisee ne à chaque fois mi ngi wax ci Touba ci kanam di ñëw di bu ko yenn patriote di sax amoon bunt buñ koy meree mooy dafay ormal sëriñ si ban jàpp ne len la ndax moom fam ba mi xeer bi mi gën a xeexal projet bi boobu la gën a protéger tamit suñ mag ñu baax ñi kon léeg-léeg ñàkk a déggoo dina am mais moom toujours mi ngi ci waxu rafetal ak dëgg Touba ci kanamam ni mu ko ñoree nga xam ne buy wax day mel ne dafa am lu mu ci am ci saayir nu muy yëkkatee Touba ci kanam léegi docteur Abdoulaye Diallo bi tamit ñëw am nu mu mel ci Cheikh Bara noo xam ne que mënoon na am rëyug bañ ko fésal mënoon na am kersak bañ ko fésal mais day toog di la wax ci suuf dama bëgg Cheikh Bara dama fonk Cheikh Bara man maay nit bi ko gën a bëgg te docteur Abdoulaye Diallo ni mu yor ci comportement day xaw a nuroog sanru nitu lakkat yoo xam ne que duñ xam lu jëm ci yoonu Touba te Touba la dëkk gëm sëñ Touba ba sëñ Touba jaral ko lu ne kon kooku wut siwul ci yow xéwal dafa am yàlla teral ko ba pare mu ñëw ne dama laa bëgg publiquement nit ñi di ko dégg te kafewu ko foowu ko mu koy dëggal dama ñaan mbëggeel boobu yàlla na dem ba sori ba seen njaboot continuer ci kóllëre boobu te kenn bañ ci loru te ku ne am ci lu kawe njortu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla gën a aar seen njaboot yëkkati leen ca kaw ci kanam li ñuy xeex ci projet bi ku ne nga am ci lu kawe njortu ci barke Seexul Xadim wax yu sérieux yi dafa xaw a jafe daal moo tax li nga ne ñoom ñaar kii dafa am kenn sans dire wax tur ku am problème ay problème mu ne ma nañ ko woo ma jox ko nàngam lim xaalis bi teg ne ma nañ ko woo walla utal ma numéro di yeewu ci guddi gi di ma woo naan ma utal ma numéro diw boobu ñu jékki-jékki toog mu toog fenn toog ci télé walla yooyu dal ci kaw Cheikh Bara mu ñëw ne ko waaye yow kee waxoo woon da nga koy jàppale mu ne ma dafa xas sama xarit bàyyi naa ko comme xas na Cheikh Bara moom ku xas Cheikh Bara man bu ma la doon jàppale sax bàyyi naa ko defatuma ko pour wax ne moom tamit tolluwaay gi nga xamante ne am na ko ci Cheikh Bara te chaque jour tam da koy dëggal chaque jour da koy fësal moom tam mu doon nit koo xamante ne li ngay wax tamit ci social boole na leen ñoom ñaar parce que li muy def ci social moom defe naa ne bu ñu amoon fukk yu mel ni moom ci Sénégal fii Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañu am ndëgër laay waaw parce que dina am ñu leen dimbali ñu leen wuutu vraiment ci place yu bare yoo xamante ne mënoon nañu fa teg seen tànk te duñu fa mën a àggee mais ñu am ay nit yoo xamante ne dinañu mel ni benn Cheikh Bara dinañu mel ni benn docteur Abdoulaye Diallo yu leen di teewal foofu te ñu koy def ci seen ñaq nag xaaruñu kenn waaw mënoon nañu bokk ci ñenn ñoo xamante ne dañ naan xeex nañ ba noppi ñu ngi xaar reconnaissance wala maa ngi xaar ñu fal ma nàngam mais Cheikh Bara mi xaarul reconnaissance toog na sax ne man bugguma nàngam te loolu loo xamante ne la mooy wane ne man li may def nii yàlla sunu borom laa koy defal te docteur tam noonu la mel moom day toog ne bugguma parce que li may def nii xaaruma ci Sonko xaaruma ci Jomaay Sénégal laa koy defal te dama koy def te yàlla tax te ñoom ñaar loolu boole na leen ndaje bi nag maa ngi ñaan ni mu barkeelee nii nu xaar bi yàggee na ànd bi yàggee noonu te yàlla mën na ko yàlla dina ko def incha allah. jërëjëf docteur loo yëg ci bis bu tey bis bu nga xam ne sa xol sedd na. jox naa kaddu gi Abou Dia man kay dama feebar sax waaye feebar bi wér léegi comme gis naa Cheikh Bara c'est bon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam dinaan honorable député ñu lay dalal fii ci sa kër ñun ñoo la dalal mais fii nga toog yow yaa ñu dalal parce que fii nga toog yow yaa uutu monsieur le président Diomaye man nekkuma nitu média mais xam naa la am nañ groupe WhatsApp chaque jour da lay dugal te saa yu lay dugalee man yéen pourquoi chaque jour Cheikh Bara pourquoi chaque jour ngeen dugal Cheikh Bara qu'est-ce que y a gars yi commentaire ci yow te ñuy commentaire ci yow ay commentaire yu rafet macha allah ñuy wax ci yow ay wax yu rafet yu jekk dinaa la bismillah fii ci kër gi dinaa ñun taalibe yi amaan nañ beneen ndam ñun dañoo mus am ndam mais amaan nañ beneen ndam mooy que kenn ou bien ñenn ci ñun nekk nañ ay député loolu musul am te xam naa di ngeen ñi taxaw ci ay place yu bëri di la ñaanal te di la xam ne dëkk bi da leen a sas di ngeen am ay responsabilité yu rëy di ñaan yàlla na ko yàlla oyofan yàlla ngeen attan yeen bi yàlla na yàlla def bépp mbébét bi ngeen am yàlla yombal ko ba seen projet bi yëpp jaar na di wax ci sama xarit bi docteur sama doom ndey si nga xamante yàggul noonu mais ku ñu gis day yaakaar ne ëpp na 20 ans te motul 5 ans man maa koy wax docteur yow dangaa nekk àdduna boo xam ne daf nekk ci dëkk ñun ñëpp xam nañ dëkk mooy nekk ci àdduna mais moom daf nekk àdduna bu nekk ci biir dëkk njëriñam moom moo ëpp dëkk ci àdduna di ko ñaanal yàlla na ko yàlla saxal maa ngi semaine bi passée dama toog plus de 30 personnes ku nekk envoyé ma vidéo muy wax ay ceeb lu mu doon sarax koor bii di ñëw moo ko def 1 an man la joxoon ceeb boobu à part plus de 40 tonnes mu ne ma joxal ku la ne ma yóbbu ko Géejawaay am ñu ma yóbbu Fuuta partout ma séddale ko presque 1 an muska wax émission bii passé xaw ma la mu andi wax ji ba mu duggal wax jooju boo demee seen dëkk ñoom quartier bu ne def na fa forage loolu man dégg naa loolu avant ma koy xam di ko ñaanal yàlla lépp lu mu mun ren yàlla na ko mën lu ëpp déwén man xam naa moom soxlawul nit amul lépp lu yàlla may nit ci àdduna xam-xam alal te loolu mooy àdduna yàlla jox na ko kon bu demee ba ay nit di ñëw ci moom nekkul soxla nit ki mais am yëg ci nit ki moo tax moom dalaa yëg yëg-yëg boobu nag maa ngi ñaan yàlla saxal ko seen diggante ngeen jéggal ma olof bi leerul damay takkale donc salaamaaleykum wa rahmatulah xam naa bu yàggee damay wax moom toog merci. waaw ñoo ngi asbillahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñoo ngi nit nuyu bu baax xëy na témoignage yi ngeen yëkkati moo tax mënuma ñàkk yëkkati kàddu waaye
yéen li ngeen wax rek yóbbaale na liñ bëggoon a wax vraiment seet si bii wax dëgg yàlla bu yàgg la woon xëy na daw naa sax ngir bañoon lu mel nii ndax xam naa man docteur mi fi mu ma teg xam naa ko bu baax bi ma koy wax Cheikh dama ko ne nañ bàyyi ba mu des 3 jours nga doog ko wax comme day déplacé wu lu bëri nga wax ko ne ko jour tel dinañ ñëw bi mu naan Cheikh est-ce que dina reer si ma toggal ko cere damaa yónneewaat Cheikh audio ma ne ko bu ko wax waaw bu ko wax déet parce que boo ko waxee waaw dina ci sonn bàyyi ko rek ba jour bi nga doog koo wax ne ko dinañ ñëw tey te xam naa ne Cheikh waxu ko sax dinaa ñëw te réewut gis nga maa ngi ñëw fekk fi kilifa yu baax yi yëpp mu déplacé leen ndax sama jëm te docteur moom wax dëgg yàlla nit ku nekk dafa am foo koy jàpp fu bis day am lu tax nga jàpp ko ndax man dañu ma jàppoon ma nekk prison dëgg la yàgg nañ xamante nii rek waaye gisewuñ sax woon ma yàgg gis muy wax lu baax ci Ousmane Sonko di yàgg di wax lu baax ci man di wax ci lu baax ci Sénégal di jël ay engagement yu ne nag ak di def lu baax lu ne ma di ko gis bi mu ñëwee nga xëy suba wax ma ko ne docteur Diallo ñëw na fa andi na fa xaalis andi na fa nangam ñu toogaat ba mu yàgg mu ñëwaat ñu ne sama soxna lu xew bu ñëwee dama koy wax docteur ñëw na fa andi na xaalis andi na lii andi na lii te nit dafay am bis boo xam ne maanaam jamono yoo xam ne ko la ci jàpp ku la ci fekk rek sa nit la maanaam bis yooyu moo tax bu loolu jàllee tamit docteur nekk nit koo xam ne ginnaaw bi ma jógee ci kaso bi ku ne xam na ne ku la yóbbu màkk doo ko fàtte waaw mu ñëw man sax sama xel nekkul woon ci affaire u màkk wax dëgg yàlla maa ngi xalaat rek bu ma bëgg naa ko nag waaye nekkul woon waaw maa ngi doon xalaat bu ma nekkee paa rek dem fa waaw xalaatuma ko woon daal mu ñëw ne ma waaye nañ dem màkka ma ne waa baax na rek mu ñëwaat damaa bëgg ñi dem baax na mu ne ma nag gis nga léegi damaa bëgg nag moom tey maanaam moom moo ma yóbbu daal suñu yoonu màkka wi ustaas mi ma àndaloon ak xaadim jum dina ma dégg ak kilifa docteur bu ma jëndee ci bitig bi kaala sax mu merem su ma gisee lekk bu ma bëgg ma jënd ko sax mu dal sama kaw déedéet nanguwul maanaam gis nga bi ñu yeggee màkk li mu njëkk a def mooy yëkkati ay euro jox ma ne ma am boo bëggee jënd dara nga jënd te réewut ma jël euro yi def sama poos te réew bu ñu àndee ci boutique parce que ñun ñëpp ay ànd bu ñu àndee ci boutique bu ma gisee lu ma bëgg bu ma nee lii dama koy jënd bu ma nee nii mu ne déedéet doo ko génn euro yi noonu laa ñëwaatee ak moom ba Sénégal kon kooku loolu da ay acte la yoo xam ne moom du ko bàyyi xel waaye man dama koy bàyyi xel waaw yàlla xam na ko xam na nit ku baax la daal te li jafe ci nit yëpp yàlla def na ko ci moom mooy am na sutura ci wàllu wërsëg ba noppi am xam-xam ci tubaab am ko ci arab man alxuraan dañu àndee ci avion bi laa xam ne ko man alxuraan la ba noppi maanaam am li ñuy wax culture générale ba noppi am fit waaw am fit waaw ba noppi nag waaw ci laa bëggoon a ñëw ñu bëri dañuy jaawale fit ak reewande waaw ñu bëri dañuy reew jàpp ne ñoom aw fit dañ am waaw ñu bëri dañuy yaru jàpp ne dañoo yambar waaw fit ak yaru bokkut am na fit te teewut yaru na waaw yooyu yëpp dafa nekk ci moom te nit moom saa yoo xëyee da ngay bëgg di dolliku boo xamee nitu qualité da nga koy bëgg a téye rawatina nag liñ bokk muy projet bi ak Ousmane Sonko man léeg-léeg nit ñëw ne ma docteur wax na nangam daal may wan waaye li ma koy wax rek mooy ci waxal Sénégal de mën naa wax ba wax lu ëpp d'accord mais du wax lu ëpp pour intérêt boppam parce que léegi li muy wax nii ak li muy wax nii yëpp léegi lan moo si nekk intérêt moom intérêt Sénégal te Ousmane Sonko kii wax na ko sànq xista Yuusufa man damaa waxoon ne
Muusa la ak Firawna waaye ndeke booba yàlla nëbb na mbir mi ba mu gën a romb foofu yàlla dafa jël histoire ñaari yonant def ko ci borom histoire Sonko mooy Muusa ak Firawna ak histoire Yuusufa ak i doom yi baayam noonu la demee Muusa ak Firawna du Sonkoog Macky Sall de Jomaay ak Macky Sall mooy Muusa ak Firawna ndax Firawna da doon wër ku nekk góor ci dëkk bi war koo doon mu rey la bi muy rey di rey ndeke ki ko war a donn moom mi ngi koy yar ci biir këram te gisu ko léegi Jomaay bi Sonko bi Macky Sall yi wër di éliminer ñoom Khalifa Sall gaay Jomaay nga ci biir këram impôt et domaine mu koy fay weer di ko defal indemnité am di ko fa defal lépp te yëgut ne maanaam ki koy remplacer mi ngi ci biir kër gi bi mu demee ba Moussa war ko remplacer dafa tukki dem ci yonte yàlla Suhaybu ñii nee nañ Madiyaana la demoon waaye daal dem na ci yonte yàlla Suhaybu daal di fay jóge ñëw donn si ko kon Jomaay bi mu nekkee ci kër Macky Sall ba mu yàgg daa dem kaso ba génne ci kaso bi ñëw doon daal di wàccee Firawna mu mag mi toog palaasam histoire Sonko mooy histoire yonte yàlla Yuusufa dafa nekkoon nit ku rafet jaar ku ñëpp baayam bëgg ñëpp bëgg ko loolu taxoon na maanaam ay bokkam eñaane ko ay doomi baayam kompaloo ko yaakaar naa nag complot doomi baay bi moom dama koy tudde dialogue ba rek waaw ak ñoom Bart doomi ndey ak nangam fekk ndekete yoo complot nañ ko ba jàpp ne buñ ko dugalee ci teen bii moom dootu génn ci teen bi bàyyi ko ca teen ba mu demee ba war a noppalu jigéen fekk ko fa tuumaal ko tuuma joo xam ne neexutu woon a setal ndax wala xad daxamat bii waxama biha wéet am na yàlla rek a xam moo fa nekkoon nga xam ne nekkut lu kenn mënoon a jóge fële teggil ko tuuma parce que fekke woo waaye yàlla moo xam waaye yàlla moo jël Yuusufa tuuma jooju di ko topp ba tàbbal ko kaso dégg nga ca kaso ba fa la gént la muy gént xam li muy xam yàlla génne ko def ko buur kon kaso boobee gént ga dama koy tudde giseb Jomaay ak Sonko ca kaso ba ngurum dinaa la def fii duggal fii defal nii daal di koy jël def ko candidat mu dem gañe ji loolooy kaso ba léegi nag kon Yuusufa génn na kaso xam naa ne dana doon président incha allah dana doon buur ndax Yuusufa ba mu génnee kaso daa dem kër buur ba di fay liggéeyee comme nii Sonko nekk ci palais bi après mu nekk buur waaw kon yàlla ñaari histoire la boole indi ko Sénégal ñu nekk ci biir di ko xam boo dul settantal nag doo ko gis waaye noonu la demee histoire yooyu nag ñetti jaam la yàlla am muy ab muumin xaqan wala ab kaafir xaqan wala ab munaafiq xaqan mooy ku gëm gu wér wala ku weddi gu wér wala ab naafiq biir nekk ci biir saa bu yàlla nag am ñetti jaam ñooñu nag tabaraka allazi bi yadihi mulku maanaam li ma bëgg a wax rek mooy xalaxal mawt wal xayaata dunya waaye li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan yàlla moom amul lenn lu muy wut ci jaam ñi lu dul di leen natt kan ci ñoom mooy kan ak mooy kan kon histoire yi bu ko fi yàlla rombalee lim ci bëgg mooy xàmmee ci naafeq piir yi ñi weddi piir ak ñi gëm piir man nag damaa gëm ne ci li ma gëm nag laay wax di jàpp ko tooñu ma kenn nag yàlla maanaam lii mu tegoon Ousmane Sonko da ci doon seet maanaam jullit xàqani ak naafeq xàqani ak weddikat xàqani ñi nga xam ne lijjantiwuñ fu yàlla féete ñoom seen bopp la ñuy wër
naafeq nag nit mën na koo doon sax boo jonjoowute ko yonant doo xam ne naafeq nga xëy na voilà mooy jullit piir mooy mbir mi moom fi dëgg féete yàlla féete fa ngay féete mu neex ci yow ak mu naqari ci yow yéefar piir mooy koo xam ne wërut lu yàlla bëgg ak lu mu bëggut fi njariñam nekk ak yëg-yëgam ak bëgg-bëggam la jëm même bu xamoon ne lii mu nekk yàlla bëgg ko du ci rëpp naafeq nag mooy ki nekk ci biir jeu bi ba noppi bëgg a nax yàlla mooy koo koy naafeq ñett ñëpp nag jàpp naa ne ci histoire bii Sénégal jaar ku ci nekk maanaam am nga ci sa wàll docteur mii nag wax dëgg yàlla daa mënoon a bokk ci ñi doon seetaan ndax moom yaakaar naa amut parti politique mbir mi fekk ko muy politique amu ci benn xarit xam naa ne amu ci njariñ lu mu ci mën a jariñoo waaye bëgg dëgg ak fonk dëgg moo tax mun a ci lëjji jàpp naa loolu Cheikh Omar mi noonu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon man docteur wax dëgg yàlla wax na ko léegi maanaam dañoo rusante su ma ko bëggee woo dama koy xalaataat na naa ko bàyyi daanaka audio rek la ñuy defante lu ci ëpp suñ gisantee maa ngi moom mën nañoo toog 30 minutes kenn du wax parce que dañoo rusante wala li ñuy wax bëriwul loolu nag mbëggeel gu sori la rek xam naa ko waaw xam naa am na cofeel ci man waaye man am naa ci moom cofeel bu wér Cheikh Omar mii lii du suñ gise bu njëkk daje woon nañ seen TV te nit bu dee nitu télé da nga koy xam ba mel ne da ngeen a dëkk waaw ndax daanaka toujours maa ngi koy seetaan mu nekk nit koo xam ne wax dëgg yàlla xale la waaye am na fulla am na fayda waaw xale la nag am na fulla am na fayda ba noppi am xam-xam waaw réew mi nag dañuy jaawale fulla ak fayda ak réew loolu la ñuy jaawale sëñ bee itam fooguma la woon fi waaye xam naa la bu baax wax dëgg yàlla maa ngi lay gis ci télé bi ci 313 waaw maa ngi koy seetaan maa ngi seetaan bu baax ah waaw kan ci waaw non man de chroniqueur mu damaa daf ci mbedd mi rek waaw man moom wax dëgg yàlla maa ngi lay gis nag bu baax maa ngi rafetlu liggéey bi waaw sëriñ bee itam di sëñ ja ak xarit yi sëñ Jàllo yi fi nekk yëpp waaw Tijaan mais moom dañoo jàppante woon xarit waaye nekkate day kii daal moom day soob ndax mënoo dëkk fii ma dëkk fii yow ah te duma la gis yow kon nag yow waaw kon daal kontaan nañ bu baax docteur wax dëgg yàlla man nag damaa bëggoon a ànd ak sama soxna ak xale yi sama xale yëpp laa bëggoon a àndal ak njaboot gi xam naa beneen yoon nag dinaa ñëw nag parce que nit boo ko soppee booy dem du ànd yow dong waaye depuis 20 heures lañ solo woon ba jekk waaw léegi nag ma woo Cheikh mu ne maa ngi ñëw man boo ma waxoon day guddi sax ma ne ba bàyyi ba minuit ñu préparé wu ndax ñun moom guddi moom gërawul mais ñu nekk di waaj toog ba yàgg ñu ne gars yi daal na leen far reer rek ñu daal di reer ñam nañ dara de après nag soxna si xale yi tàmbalee nelaw waaw soxna si nag après daal di ko xale yi nelaw mu daal di mujj daal di man daal dematuma waaw ma ne ba doo demee doo fekk jàllu tëdd ma ne ko déedéet xam naa ne bu doon tëdd na seex dana moo ko wax waaye daal loolu moo ñu indi woon tey vraiment xam naa jataay bi sax mujj na nekk loo xam ne Sénégal yëpp danañ ci jot waaye ñoo xam ne rek dama fay ñëwoon ngir seet si ko ak ndokkeel si ko ak wan ko suñu cofeel ak suñu jàpp ci moom te di ko ñaanal yàlla itam mu may ko gudd fan gu ànd ak wér rek waaw nit moom yi yàlla def ci moom yëpp bu defee ci moom bu amee santé ak fekke rek lépp yàlla dana ko andi incha allah waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah docteur di nga wax de am na bu ma fàttewoon nag oustaz Assane Seck bi nekkoon seen TV bi mu nekkee si kaso bi moom mi dafa jékki-jékki laaj ma numéro ma laaj ko Cheikh Sarr mu jox ma ko mu yónnee fa teraanga
ci biir teraanga boobu bis bi mu ko yónnee bis boobu Cheikh Bara mi demoon na tamit ci kaso ba di ko seet far gisoo ko soxna si mi ngi ma ci lu rafet la woon daal waa dem nga fa waaw doon ko kii mu leen ci gërëm soxna madame Seck doon ci gërëm bu baax waaw lu baax moom bu ñu ko mënee wàññi rek dafa des da ngay xam yu bëri moo tax li nekk sa xel te nga wax mais docteur Cheikh Bara kontaan na nga kontaan kon balaa ngay ree ngay wax nga ñaan sax defal ñaan. gis dama gis sama sëriñ. gis nga kaso dafa am particularité bu mu am bi Sonko nekkee ci kaso bi sama xarit Mara Niass daf ni ma waa man léegi Sonko lañ ko mënuñu koo seeti mënuñoo def dara léegi nu ñuy def ma ne ko nit de man jaar naa ci kaso nit bu nekkee ci xat-xat yi képp ku ko jàppaleel dara ci njabootam du ko fàtte te dina tax mu jàpp la defaral dara ak nu mu doon nga dem seeti njabootu Sonko rek loolu moom boo ko defee xam naa ne dina ko marqué ndax nit bu nekkee kaso njabootam lay xalaat kii def na ko gis nga keroog bi Sonko génnee kaso maa ngi Mara ñu gis ko dañu toog rek mu daan ne Mara jërëjëf merci soxna si wax na ma ne ñëwoon nga fi seet si ba indi fii teraanga ñu génn ma ne ko lu mu ne Mara ne ma waaw waxoon nga ma ko de waaw te lam fa yóbbu du dara du bari mais acte boobu la nit dul fàtte voilà ma ne ko geste boobu nga def fii ne mënoon nga fekk lu ne nga defal ko du la wax dara mais le fait que mu nekk ci kaso nga sol sa dàll ñëw ci njabootam boo fi bàyyi 1000 francs sax buñ ko waxee loolu du ko fàtte ci àdduna loolu nag dafa bokk ci li ma booleeg moom mii def na ko ñëw na def ay yëf ne nañ dem kër Sonko ñu seeti njaboot gi Mara sax maa ko xelal waaye kii moom moo xalaat bi ñëw ne nañ dem seeti njabootu Sonko voilà kon waaw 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 bu la neexee nag nga dindi Moustapha Dramé bi boobu bu la neexee nga teg ko comme day xas sama waay kooku moom waxam sama waay bàyyi photo boobu. waaw. Mara ngay suñu xarit la. waaw moom daal kaso moom day barab boo xam ne ku fa nekk képp ku la wuutu ci sa njaboot def ci lu baax doo ko fàtte moo ki la dugal kasoo yam doo leen fàtte mukk waaw. ak ki la tudde doom waaw loolu daal te moom mi wax dëgg yàlla suñu jàppante dëgg li ko indi mooy loolu waaw mooy ay yoon soxna si day ñëw docteur ñëw na fa démb indi na fa nangam docteur ñëw na fa démb indi na fa nangam ma ne man de docteur lebalu ma ko woon lii waaw loolu tax wax dëgg yàlla lu ma ko defal rek dama koo fay bor waaw waaye lebalu ma ko waaw. Sa Ndiogou li ma gën a jàppe mooy jàpp mu jàpp Bara Ndiaye Cheikh Bara Ndiaye li ma jàpp Chouaïb ak Pa Assane li ñu bëgg Cheikh Bara Ndiaye la man ko bëgg Cheikh Bara Ndiaye rek bëgg nga ma président Sonko nag ak Cheikh Bara Ndiaye ku leen buñ ma bëgg sax man bëgg naa leen. kon jërëjëf fii kon Cheikh Bara Ndiaye la sant jël na avance gërëm nañ ñi fi toog ñëpp ak kàddu yu rafet yi di ñaan njataay bi yàlla def ci jàmm ak sutura bu baax ba docteur yéene bu rafet bii mu am ci Cheikh Bara am ko ci moom yéen ngeen ñi ku ne am ko ci sa morom yàlla def ku ne am lu kawe njort wérle am tawfeex am sutura bu sax dàkk bak Cheikh Khadim waaw ñu abonné Tektal TV abonné leen Tektal TV ndax moom mi dafa bokk ci paysage médiatique boobu ñun ñëpp dañu nekk ay tout tànk muy ñëw di def ay waxtaan yu am solo ba ñëpp di ko découvrir mu góorgóorlu ba teg li ni mel waaw nañ la ci jàppale j'espère que gars yi sa këyit yëpp mot na waaw yëpp mot na non man xam naa am na lu manqué moom ah non yow Cheikh Bara moo doon laajte duñ ko laaj comme dañoo nekk si jubal jubanti télé bi mbaa kayit yëpp mën na yëpp am na lu manqué ñu ngi si waaw incha allah mais ñun xam nga suñu télé duñ wax lu ëpp waaw ñun duñ wax lu ëpp duñ def lu ëpp te defaruñu tax a jóg
defar boo xam ne que c'est daal léegi ngir jëmmi Cheikh Bara. waaw saa ma soxlaa woo ma jeex na. jeex na kontaan naa parce que man naw naa la ci dëggu beeg yëpp parce que ni nga ma gisee nii képp koo xam projet bi ñor na la rek maa ngi lay kii. nga wér bax nga di nga tane léegi incha allah. Fadel Lam. man Touba laa waroon fanaan tey sax wala xam na ko di ngeen di ñëw moo tax ma toog fii wallaahi parce que foofu lay fajee góom bi léegi lii du ci micro. jeex na dégg xam nga yow da ngay wax ay bal. comme yaa ñu tardé loon reer. yaa ñu tardé loon reer. yow reer nga Cheikh Bara mos na. te fi mu toll nii xëdd la. réalisateur mën ngaa coupé jërë ngeen jëf mbokki Tektal TV su ngeen amee lu leen lëndëm ngeen bëgg ñu tegtal leen ko ba mu leer ñëw leen Tektal TV émission bi jeex na waaw kon jaay di lekk.